dara xewu fa ci boobu manifestation la ñu dégg après quelques jours le procureur de la République muy def conférence de presse un présumé rebelle boo xamante ne dañu ko arrêté tantôt mu ne day jënd xar tantôt mu ne dafay jënd ay dàll mais ci manifestation coalition Yewwi Askan Wi la doon dem ñu teg ci ay fan manifestation bi ngeen doon def ñu arrêté ci ñoo xamante ne dañu leen dippee force spéciale naam am na ñoo xam ne bàyyi nañ leen mais am na ba tey ñoo xam ne ñu ngi ci des ñoo xam ne lu ñeel wàllu ko courant yeeg li nga xam ne mooy centrale yi ñoom la ñu wax ne moom la ñu bëggoon def bombe explosive loolu également fan nga koy teg bu fekkee génnee nga ci fitna ci tuuma yooyu nga xamante ne dafay tukkee ci procureur de la République teg ko peut-être ci coalition Yewwi Askan wala mu jottu ne ñooñu doon def loolu dañu laale ak yéen wala ci yéen lañ doon jëm si. waaw man de conférence de presse boobu bi ma ko seetaanee dama am gàcce parce que procureur de la République moom ci boppam boo ko xoolee da ngay gis ni ci expression vraiment corporelle am maanaam ci jëmmam parce que nit buy wax moom kàllaamaam day jóg mais jëmmam day wax moom boo ko seetaanee moom procureur da ngay xam moom miy wax sa nekkul à l'aise moom procureur bi ñu bëri nañ seetaanaat procureur bi conférence de presse am boobu non mais non moo tax ma ni na ko nit ñi nañ dem xoolaat rek conférence de presse procureur bi am na ñu ne ma non est-ce que c'est parce que c'était sa grande première que moo tax mu demee noonu mais man li ma gëm du lool procureur bi li mu doon wax moom boobu gëm ko xam nga dara soo koy wax yow sa bopp da nga ko yow yaa koy war a njëkk a gëm bala koo ñi lay déglu di gëm mais moom procureur bi li mu wax moom boobu xam na ni jubul parce que bu ne d'abord ci première tappale bi ci am mooy tudde ko Ousmane Kabiline Diatta alors que moom tuddul noonu xam nga man des fois dañoo def ni nit ñi ay dof lañ ay mbokkam dañoo def conférence de presse waa ñun Ousmane Kabiline Diatta bi génne mooy kan ñun xamuñu Ousmane Kabiline Diatta ñun Ousmane Diatta lañ xam mais c'est-à-dire et puis même loolu stigmatisation ba ci am xamalan la may nit ki su fekkente ne dafa dëkk ci ab dëkk man par exemple je nais à Kër Diom mais léegi daam Kër Diom Mbodj waa léegi lu ci andi Kër Diom ja léegi du ñu respecté nit ñi léegi loolu lañ ci bëggoon a jublu mooy jéem koo présenter comme quelqu'un boo xam si force nit ñi parce que soo nee Ousmane Diatta rek c'est pas évident Casamance la dëkk mais stigmatisation région daf ci am c'est-à-dire jël ab dëkk boo xam ne même bu fekkee fa la dëkk nga yool dolli ko ci turam te ci état civil am loolu nekku ci te procureur du caaxaan procureur amoo droit di soppi état civil u nit loolu d'abord mooy première tappale bi am ci conférence de presse boobu donc daan ne Ousmane Kabiline Diatta présenté ko comme quelqu'un de dangereux daan il est dangereux mais même bu dee nit ku dangereux la benn nit mën naa ñëw jaxase Ndakaaru ak ko xam seeni force de défense et de sécurité ba mu neex leen ñu ni non am na ñeneen ñoom àndaloon waaye dañoo tasaaroo ci biir Ndakaaru xoolal ma waxu tappale yooyu benn policier ni ma mais dambuy loolu sunu xas la mu ne ma ñun moom mu mën a ñëw mën ko traquer mu ñëw Ndakaaru nekk ki nit mu jàgg ñoo tasaaroo te ñun mënuñu leen a jàpp mu ne ma loolu nag wax dëgg yàlla ñun duñ ay dof ma ne ko ñun ñu koy waxit gëmuñu ko mais moom ci moom gëmu ko moom procureur bi ñu ne daa déparé Sindian ñu koy xool à travers le net parce que c'est possible avec la Sonatel de traquer quelqu'un mais avec son téléphone nee na ñu koy séen muy dem ba Kaolack moom procureur bay wax de nee na ñu koy séen muy dem ba Kaolack ba mu jàgg ñu koy séenaan muy dem ba Mbour après mu ñëwaat ba Dakar léegi nag moom il est dangereux moo tax ñu jàpp ko ñu xoolal mu wax jooju alors que kooku ay mbokkam nee nañ moom loolu da koy def opération tabaski ñëw Dakar nekk mbokkam moo xam ne dañ doon dem dépôt Dakar dem dikk biñ demee ba foofu lañ ko woone ko ñëwul mu ñëw jàpp ko moom xamul sax lu xew moom ñëw xamul woon sax li manifestation am na Dakar ñuy jéem a dox ci xelu nit ñi pour jéem a gëmloo nit ñi ni non Yewwi Askan ñoo ko fi indi alors que moom nee na xamul woon sax nee na bi ñu ko laajee moom bi mu génnee di jëm Dakar dem dik mi ngi naan mais policiers yi yéeg charré ci mbedd mi lu ko waral mais ñu ne ko mais daa am manifestation bi am na mu ne ko ah oui parce que fii dafa bëri ay policiers tey ci mbeddi Dakar yi moom xamul sax ne am na manifestation bu am ci zone boobu donc ñuy jéem a diaboliser nit ñi di jéem a stigmatiser une région loolu aussi dama ko dénoncer avec la dernière énergie maanaam di jéem a présenter nit ñi comme ku jógee Casamance ab rebelle nga loolu affaire yabaate la man Casamance dama faa liggéey juróom-benni at man sama premier poste c'était au lycée Aline Sitoé Diatta d'Oussouye sama néeg comme ni ma ko waxee Sénégal yëpp partagé ko loolu moo am dama daan toog ñetti weer Ndakaar du ma tëj sama néeg te dara du romb ci bunt bi bu ma ñëwee damay ubbi xëcc mu ubbeeku te dama fa daan bàyyi lu ne
sama néeg sama moroom yi jàngalekat ya fa nekkoon tamit di def la même chose donc Casamance bi ñuy jéem a stigmatiser la ñu war a arrêter que ku dëkk Casamance tu es un rebelle loolu la ñu war a arrêter te man xam naa liñ ci jublu lu leer Sénégalais xam nañ ko mooy di jéem a lawal affaire bi jëmale ci Ousmane Sonko parce que Ousmane rek la ñu ragal beneen bi mooy les forces spéciales yi tamit ay cocktail molotov mais ñun bi ñu nekk étudiant ñaata cocktail laa defar man dambuj ñun ñu taxaw fii ñun bi ñu nekk étudiant ñu defar ay mais ñun xam nañ ñu koy defaree bi ñu nekk élève ba bi ñu nekk fii école normale supérieure nekk ay jàngalekat di xeex pour le recrutement de nos anciens mais dañ doon taxaw di defar suñuy cocktail molotov non Fatou Abdou il ne faut pas ñu bëgg a présenter ay jeunes yu taxaw defar ay cocktail molotov comme des terroristes terme bi moo rëy mais il faut pas aussi minimiser ça que ne yow defoon nga ko bi ngay jàng étudiant nga ci situation bu tendue bi nga xam ne Sénégal ci la nekk aussi dama ni man bi may nekk étudiant defar naa ba taay cocktail molotov mën naa ko defar man loolu taxul nga nekk terroriste non dama la bëggoon ne la ñooñu liñ leen bëgg a diaboliser naan defar nañ ay cocktail molotov dañoo naroon a dem taal dëkk bi loolu lépp xam nga ñoom leen ci intéressé diaboliser les gens man kenn ci ñoom dama ko xam parce que ñoo jàngandoo mooy ki nga xam ne moom mooy Ousmane Seck moom la ñuy wax Pape Ousmane Seck ñoom Ousmane Seck la ñuy wax géewul xam naa Pape Ousmane Seck moo nekk ci kayitu juddoom mais Ousmane Seck ñoo bokk quartier ma xam papam xam yaayam xam ay rakam c'est le grand frère de Akhenaton c'est vrai Akhenaton Ousseynou Seck bi def ay live am en France ñoom ñaar ñoo bokk bàyyi ñoom ñaar Ibra Seck mooy vieux Ibra Seck mooy seen papa ca nguma ngeewul j'ai dit que papa moom ku ko xam ne ku dem daaneel jumaay ngumba ngeewul moo toog ni ci gént dafa gis ne dañ ko war a defaraat mu dem daaneel ko parce que entrepreneur la defaraat ko ba lu mat fukki yoon ci espace Maam Abdou à l'époque moom moo ko demoon inauguré moom bàyyam moom xale bii ñuy jéem a jiiñ terroriste moom xale boobu ñuy jéem moom Ousmane maa ngi moom ñoo bokk âge ñoo doon jàngandoo ak Géoul à l'école 1 de Géoul moom Ousmane moom il est loin d'être un terroriste il était en Italie di liggéey ba mu nekk mu ñëwaat fii Sénégal nekk di def liggéeyam ñu bëgg ko parce que il est de Pastef ñu bëgg ne léegi moom nañ jéem a wut ab lien ak Ousmane Sonko alors que Ousseynou Seck mi ngi ciy boole sax ñoom ñaar ñoo bokk bàyyi mais Ousseynou Seck day attaqué ñëpp même Sonko da koy attaqué man mii di waxee Ousseynou Seck attaqué na ma ne ma Dambo Diaw sama grand frère nga yaa ma yar ca ngu ma ngeewul waaye non may ma rek ma daaneel foofu ne ma mais Dambo d'accord ma ak yow fekk daa am position bu amoon man Ousseynou am na position yi mi am yoo xam d'accord ma ci man mii attaqué na ma ci position boobu leer na ma ne man position bu ma ci amoon man xam naa lu tax ma am ko ca moom ay position la am dama koy nangul même si je ne partage pas toutes ces positions am na nag position yu ma am yu ma d'accord man maintenant Ousseynou moomu nekkul Pastef pourtant il n'a pas la carte de Pastef bokkul Pastef c'est différent de son grand frère Ousmane mooy ki maase ak man mais ñu bëgg leen a présenter comme des gens yoo xam ne ils sont violents ils sont des terroristes mais duñ ay terroristes ay sénégalais bon teint lañ comme tout le monde. voilà dañoo am seen i position sànq yaa ngi wax ne tout ce problème c'est la parité et le parrainage est-ce que combat bi perdre ren ko bi nga xamee ne vous avez laissé faire maanaam li tubaab di wax la mort c'est pour les autres bi mu dalee ay coalition gisuñu le soutien de l'opposition bi nga xam ne tey téye nañu ku ci mel ne gëm sa bopp ku ci mel ne jàmmi réew mi Modou Diop Decroix toog na fii démb ne moom également loolu la ñu ko teewee entre autres dégguñu kenn ku ci xuloo ku ci kaas ku ci xeex wala ku ci wàcc ci mbedd mi est-ce que du foofu ñàkk déggoo bi opposition bi moom moo indi jafe-jafe bi nga xam ne yéen ñëpp tey yéen a ngi koy dund te ba tey amu leen ci pexe aussi. loolu moom damay reconnaître man parce que loolu dama koy wax su ngeen fàttalikoo bi ñu institué le parrainage c'est vrai que à l'époque ñu bëri xeex nañ ci. mais mooy bi Macky Sall bancarisé Dakar pour voter la loi sur le parrainage. 2018 man à l'époque laan leen woon suñu ko seetaanee ba mu voter loi bi ëllëg ñun ñëpp danañ toog mere ko ñu deful dara loolu xeex bañ ca waroon a xeex man gëm naan defuñu ko ci man loolu laa gëm donc à l'époque nit ñi génn nañ mu jàpp quelques leaders coow li jeex ñu pare ci alors que ça devait être une résistance permanente xeex bi ñuy xeex ni foofu la woon parce que xamul tax daf ñu jaay doole imposer parrainage alors que parrainage bi baaxul ñëpp xam nañ ne da koo imposé woon pour mën cee làqatu pour éliminer ay listes c'est la même chose également bi ñu ñëwee ñun par exemple bi mu ko instauré ci législative yi ñun taxaw nañ xeex ko parce que moom dafa ñëw local ne du am parrainage mu ñëw législative ne da koy andiwaat bi mu ko andiwaatee ñun taxawaat nañ xeex ne wërta am na def li mu defoon ci local yi ca la ñu yóbboo ci àll bi man ak ñoom Guy Marius Sagna dem yóbbu ñu largué ñu à Mbaaw ci àll bi ay minuit loolu la ñu Macky Sall même xoolal ma boobu xeetu jaay doole maanaam jàppuñu
jàpp mais c'est vrai jaay doole mais man ci àllu mbaa bi lañ ma wàcce Guy Marius Sagna côté romb na jam ñaajo mais ci jaay doole rek c'est-à-dire parce que ñun dañoo ñëw ñu manifester mais ay minuit maanaam ñun dañoo manifester yow imagine nga Mohamed waaye ñun bu nu fa ay gaynde rayoon lu muy wax moom Macky Sall waaw mais booba ma xoolal gis nga te booba man bi may dem heureusement maa ngi woon a passe mais et puis wàcce bi du leen wàcceendoo en groupe de day jël ay fourgonnette de policiers mais sénégalais ñi ngi seetaan Macky Sall muy def lu ko neex jaay doole c'est-à-dire et puis di ci reetaan quoi c'est-à-dire est-ce que am lu def dafa rangale ay fourgonnette de policiers dugal ñu ci ay fourgonnette de policiers la jël rangale ko xoolal waaw non dama lay expliquer rek xoolal jaay doole boobu rangale ay fourgonnette de policiers di yóbbu di largué et puis buy largué du largué par ñaar de par benn lay largué comme ay para ay para yu wàcc c'est-à-dire day largué par benn c'est-à-dire man biñ ma wàccee dawaat na lu mat ay ba gisatuma oto bi mu doog a wàcce keneen ci àll mbaaw bi di continuer di wàcce ba mu jeex mu jël beneen oto wàcceete fu ko neex am jigéen ñoo xam dina yóbbu ca côté filawoo ya Géejawaay ci heure yooyu bu ñu leen fa violé woon nag non c'est-à-dire gis nga actuellement li Macky Sall jaay dooleem bi mu nekk te sénégalais yi di ko ñàkkal fayda nii te nee naa leen kenn mucc ci gis nga fi mu doon mi ngi commencé par des leaders gis nga Macky Sall bis bu demee ba nopp leader yëpp ba ñëpp ni cocc ci benn ruq man nag jàpp naa ni xanaa dañuy tëral rek ñun ñëpp tëral ñu rey ñu waaye tant que ñu ngi des suñu bakkan Macky Sall duñ ko bàyyi mu jaay doole ci réew mi di kon na def lu ko neex kon nag li nga xam ne moom moo am mooy réew mi jaay doole doo nga fi nekk leneen nekku fi ñun li ñuy def ci dëgg lañ ko teg defuñu lenn lu dul taxawut pour suñu réew di défendre suñu réew taxaw ak président de la république boo xam ne moom mënta souffrir contradiction mu dul nangu nit taxaw ni ko d'accorduma ak yow kon ñun parrainage bi taxaw nañ xeex ci li ñu mën maintenant nag effectivement loolu moo andi biñ demee ba éliminer ay coalition yi waroon bokk comme gëm sa bopp comme vraiment jàmmi réew mi parce que Macky Sall gis nga Macky Sall lépp lu mu def ko calculer Macky Sall xam na ne bu éclatement bi méttee baaxul ci moom day am li dal Macron en France moo koy dal il le sait Macky Sall il sait actuellement day woo ñëpp pour ñu waxtaan pour xool ba gouvernement bi ñan ñoo ciy dugg ak ñan ñoo dul dugg premier ministre parce que Macky Sall am na noom li mu député li daal Macron bu élection yi jaaree yoon lu ko gën a metti moo koy dal xam nga Macron dem na élection moom wóor na ko ne fi mu toll nii mënatu ci dara amul majorité il faut mu waxtaan ak waa NUPI il faut mu waxtaan ak waa Front National il faut mu waxtaan ak ñëpp d'ailleurs il les a reçus parce que amul pexe Macky Sall nag loolu lay daw loolu pour sénégalais yi xam lu tax Macky Sall di def jaay doole bii ci dëkk bi parce que élection yi su jaaree yoon mu bàyyi nit ñi ñu dem correctement moom Macky Sall moo la gën a xam ne mënta am majorité léegi nag bu amul majorité loi scélérate yi mu bëgg a voté ci réew mi du ko mën a voté parce que Macky Sall est capable amul sax capable loolu la bëgg te maa ngi koy wax sénégalais yi c'est pas pour faire de la propagande mais gis nga Macky Sall bu amee majorité à l'Assemblée nationale il va enlever la limitation des mandats loolu la bëgg parce que wane na couleur yi quand les ministres des affaires étrangères se sont rencontrés à Accra réew yëpp d'accord ni dañuy signer la limitation des mandats ñu ne léegi surtout la ayewaat ñetteelu yoon ñëpp d'accord cee signé ba mu des ñetti réew ñu limaa la ci Sénégal ñu ne Sénégal rek moo d'accord ak Côte d'Ivoire ak Togo lii gàcce la Mohamed sunu réew ñun Sénégal nga xam ñun ñoo doon vitrine de la démocratie en Afrique ñu taxaw ba ñun Afrique ñuy taxaw di wax dañuy limiter les mandats Macky Sall ministre des affaires étrangères boo demee bul bokk ca ña koy signé ça veut dire que ku doon sikki sàkk ndax Macky Sall la ngi waajal def ñetteelu mandat mën naa leen jox d'autres exemples yoo xam mooy wane ni Macky Sall mi ngi dox mi ngi teg ay jéego bu lambee nag bu dëgër gis nga même jàppam yi muy jàpp ni ci jaay doole day essayer di xool maanaam bu essayer xool ndax dana jur dara mais nag xam nga lu ma koy xamal leader yi bokkuñu dayoo am na ci leader boo xam bis bu ko jàppee ci jaay doole dina gis lu mësta gis loolu maa ko wax fii na moytu di ñoqali mi ngi ñoqali rek nag mi ngi ñoqali de ñu ngi koy wax Macky Sall arrêtel muy ñoqali rek mais gis ñoqaleem bii la mu ko nar a jural sénégalais yi bu ngeen attewul fam ñu nar a jëm musiba dina faam malheureusement ay simili kese moom moo ñu dese ci balaa ñuy commencé yaa ngi ma doon wax ne am na laaj yow it yow bëgg jébbal Dame ma bàyyi la nga posé ko non Dame fi mu toll nii moom mënatuma ko laaj mais dafa am loo xamante ni ñoom ay porteurs de voix lañu te bi mu waxee sànq dafa am ñu ma yërëm sama yaram daw ci ñoom mooy ñi nga xam ne bokkuñu ci coow li te amaana mën nañ cee yàqule
te yor ay yëfi jàmbur mooy jaaykatu xar yi nga xam ne bu ñu tëddee du ñu nelaw ñi seen jaay nekk ci mbedd tey jii est-ce que daam kilifa yi ne ci réew mi mënuñoo njëkk a wax ak ñi yilif réew mi ndax gis nga xadi colonel bu dóor amee am ku ñuy dóor balaa nga naan kii ñuy dóor noppil da ngay wax kii dóor bàyyil dóor yi ba noppi bu bàyyee dóor yi dina tax yat yi dootul metti ci ki ñuy dóor nga mën a wax kii ñuy dóor noppil comme tey réew mi toll na fii te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne al fitnatu naa'ima yonent bi nee na fitna ma ngay nelaw la'anallahu yàlla rëbb na man ay xasaha ku ko yee ndax yàlla bëggul fitna ci réew te Sénégal dafa amoon benn étiquette bu rafet bu ñu ko daan woowee dafa mel ni baat boobu dafa toxu mooy Sénégal réewu teraanga baat boobu sax déggatoo sénégalais yi di ko faral di wax comme am na lu ñuy dégmal suba ñoo ngi ñaan daam bu fekkee ni kilifa yi ñu ngi ciy wax ci barke weer wi nga xamante ne mooy weeru tabaski di weeru aj ngeen xaw a yolomal loxo yi kilifa yi wax ak ñi féete kaw ndax ñi féete kaw faw ñu am lu ñu bàyyi ngir ñi féete suuf am lu ñu bàyyi ndax yonent bi nee na irhamu man fi samaa'i irhamu man fil ard yërëm leen ñi ci kaw suuf yarhamukum man fi samaa'i ki nekk kaw asamaan yërëm leen ça veut dire que faw ki jiite réew mi mat kilifa ba pare waaye mën a njaboote nit dina mat kilifa rek waaye du mën a njaboote mais faw mu mat kilifa mën a njaboote bu matee kilifa mën a njaboote ñi ci ginnaaw yi tamit neex a waxal bu boobaa léegi réew mi teguwaat ci yoon mais daal daam boo demee ci gars yi ne leen ñu ngi leen di ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu nu mën a oyofal rek ngir ñiy jaay ci mbedd mi te moomuñu alal googu ñu ruur jëm ci seen alal ba ñoom seen alal daal di ci yàqu. loolu moom man dama koy rafetlu parce que man aspect boobu li ma gisoon mooy foncé rek jàkkaarloog Macky Sall parce que buñ koo dàqeet laale bi mënta ñàkk man loolu laa gëm man li ma gëm mooy laale mënta ñàkk Macky Sall ñu nag moom laale mënta ñàkk xamul tax même bu ñu dàqee date bi ni suba manifesté tuñ Macky Sall mun ñoo bañ a laale moom xamul tax parce que Macky Sall ci 3e mandat bi dana teg ay jéego pour jëm ci 3e mandat bi te duñ ko nangu parce que constitution bi moo ni nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs d'ailleurs lieutenant yi ko wër yëpp ci partant yi ñoom ñëpp waxandoo nañ ko même chose lieutenant yi wër Macky Sall yëpp koo ci jël taxaw na benn jour wala ñaari jour wala ñetti jour ki ci gën a mettile sax moom mooy monsieur réforme consolidante et déconsolidante moom wax dëgg yàlla moo ci gën a mettile kaa moom yokk na ci temps yële en principe waaye wax dëgg yàlla mënta soppi mbir mi c'est-à-dire que Macky Sall mënta am 3e mandat te yii yëpp muy def 3e mandat tantôt yi ñoo nekk ci ginnaawam pour sunu gaz parce que bu nit ñi fàtte ni Ukraine ak Russie crise bi ñu nekk nii dafa am lu mu jur ci àdduna bi moo tax prix yëpp yokk nii c'est vrai mais Europe dañu am problème mu gaz ndaxte Poutine téye na gazam léegi nag ñoom ñëw nañ Sénégal à travers le chancelier ñu ñëw fii ñu ni gazu Sénégal surtout bu Saint-Louis bi moom lañ bëgg a utiliser pour compenser li nga xam moom leen Poutine xañ ci gaz parce que mètre cube de gaz ya fa am mën na leen a ravitailler ñoom pays européens te ñu ngi jëm ci sedd bi te Poutine ma nga téye gazam te ci sedd bi lañ jëm ñu ngi jëm ci hiver bi donc Macky Sall européens yi bu ñu ko mayee doole dana gën a ñoqale parce que danaa leen léegi jàppale leen ma dem 3e mandat pour que ma nekkal leen fi te ñun d'accorduñ ci loolu c'est important mais li nga wax ni c'est important mooy que ne nit ku xam ni xar yi di doxee xam nga ne xar ay 1,5 million parce que xar yi ci mbedd mi bu ngeen xoolee yéen ñi seen TV rek xar yi leen wër bu ngeen dee ñibbi gis ngeen leen amu ci benn xar bu mën a jar man nag dama nekk ak ay éleveur xar yi may gis fii presque xar mu ci mën a jar 600,000 sax presque amu ci xar yi ma gis nii ci pont yi ma gis nii leen wër ay xar yi 1 million fa am ak 1 million yi teg ak sax xar yoo xam boo laajee 2 millions lañ lay wax kooku nag képp ku koo xam ne moom ngay jaay da ngay dem lebi xaalis ñu ëpp ci ñoom dañoo leb man am na ku ma woo ne ma man leb naa 30 millions laa leb pour jëndi xar su ngeen xeexee da doon tooñ sax ci téléphone mais ni ma Dambou je suis très sérieux su ngeen xeexee fii ak tabaski ba wuyu yi dugg ci ñi raas dem dugg ci ba ñëw fekk suñuy daral def seeni ful na jël suñuy xar mu ne ma musiba dina fi am parce que mën nañ fee corante mu ne ma mën nañ fee corante mu ne ma man su ma taxawee yore samay xar jaasi laay génne kay génne jaaseem mu ne ma nag léegi te wuyu yi daañ ci dugg bu ngeen xeexee ci mbedd yi nit ñi daañ ñëw jël suñuy xar yóbbu te bu boobaa yéen lañ koy sëf loolu ma ne ko déet bu boobaa sëf leen ko Macky Sall loolu laa ko ci téléphone bi ma ne ko sëf leen ko Macky Sall bu boobaa kay Macky Sall ngeen di wax mu génne 10 milliards mu compensé leen mu ne ma nag léegi loolu man maa ngi leen koy ñaan
kon yéen sooraale leen ñu ñun éleveurs yi danoo leb ay xaalis ci banque ñi ngi yore suñuy xar kon ni ñun daan ko sóor moo tax man ñun ne sommes pas des va-t-en-guerre comme xeex bi mënta ñàkk Macky Sall def ko suba ak dàq ko ba mat fukki fan ak juróom après tabaski ak dàq ko weer a ci am fokk laale am. d'accord ñun ak Macky Sall mun ñoo bañ a laale parce que bu nee 3e mandat dañuy taxaw xeex ak moom parce que mënta doon candidat. ngeen topp ci ñoxali. Alors Dame, il nous reste malheureusement que 5 petites minutes pour première partie bi bien entendu dañu ciy profiter Mouhamed nga xool quelques personnes ci page Facebook bi ñoo xamante ne tey dañu leen di teral xaw ma xar ngay joxe xaw ma xaalis xaw ma tuuti comme nee nga yow lépp ngay maye. En tout cas maa ngi fi gis ñu naan ay Macky 3e mandat. lan la Dame di bañ dégg. maa ngi fi gis de Dame. waaw non loolu moom xam nga jaay doole moom Macky Sall ci loolu rek la nekk quoi mais ñun de toute façon jaay dooleem bi gis nga jaay dooleem moom dem na ba ci dem xoolal instant bi sax maa ngi am lu ma fàtte ci bi ñuy wax. moom activé waat nga non même rek une minute dama la ko ñaan rek une minute dama ko fàtte parce que dafa am ab jàngalekat boo xam ne xamoon nañu ko ji terroriste. ma nga woon ca barke ji de barke ji c'est pas lay toog barke ji def affaire terroriste ñu ñëw jàpp ko. voilà jox arabe parce que ñoom non il a raison c'est un prof d'arabe ñu koy mi ngi tudd Abdoulaye Diop Fall ñu koy am nañ koy def mi ngi fii camp pénal dañ koy leew soxnaam keroog dafa wax téléphone ak man ba jooy mun ma dàmbuj sama jëkkër ay moroomu góoram di ko leew di ko dugal ci toilette yi ak di ko andiwaat mun ma nee leen Macky Sall mu bàyyi sama jëkkër kii du terroriste Abdoulaye Diop Fall du terroriste. C'est important mun ma benn nekk fa benn nekk ay journaux nag nekkoon fi à l'époque ba ñu koy jàpp dem taxaw comme nañ defoon ca Imam Ndaw daan na Imam Ndaw daa yore arsenal de guerre wax lu leen neex ñu dem seet ko biñ ko àttee ni Imam Ndaw deful lool du dëgg ñu daal di koy setal la même chose lañ defaat fii ay journaux taxaw nañ fi daan ne tabax na immeuble Barkédji te yàlla xam na ko man dama déplacé wu ba Barkédji ak sama équipe le Cusems authentique dañ dem foofu seetal li ñuy wax ndax dëgg la ñu dem population yëpp ni ñu du dëgg kii amu fi lu dul benn néeg te néeg ba mu am sax ruus naa ko woon photo pour woon ko nit ñi donc kooku nañ bàyyi doomu jàmbur actuellement bu dee ci prison bi daañ tooñ ay mbokkam daañ tooñ jabaram wax naa man keroog ba jooy yàlla xam na ko keroog sama rangoñ dafa wadd mun ma dàmbooj dama nga ñaan Macky Sall mu bàyyi mi ngi ci prison bi mi ngi tëdd dafa feebar temps la yóbbu nañ ko fi pavillon spécial génnewaat nañ ko delloo ko camp pénal dañuy toog rek ndeysaan ñu tàggee ñu ko te suñu ko tàggee jàngalekat daañu ci dugg coow li dina gën a bëri ñi ngi ñaan procureur de la République ñi ngi ñaan le juge d'instruction ñu waxtaan seen biir ñu dem bàyyi doomu jàmbur defal ko liberté provisoire même fekkente ne am nañ lu ñu wax ne moom lañ koy toppee ñu bàyyi ko mu dem comme feebar comme yaramam sutante na te àgg na foofu bañ koy leew di ko yóbbu ci ay toilettes pour mu sangu ak di ko yóbbu ci toilette pour mu def ay besoin kooku nañ ko bàyyi mu dellu këram maa ngi jéggi mais su ma sañoon nga may ma rek ma def plaidoyer boobu parce que wax dëgg yàlla ku ci nekk da ngay xool bu doon yow c'est important et le message est passé Dame Mouhamed est-ce que duñu xaar ci kanam parce que maa ngi gis numéro yaa ngi ñëw macha allah ñu ngi ñëw bu baax 3e mandat maa ngi koy gis depuis ñi naan 3e mandat bëgg naa leen teral ñi naan non tamit bëgg naa leen teral ñooñu ñëpp continuer leen commenter envoyer seen numéro léegi incha allah Mouhamed dina leen may ci xéewal yi en attendant dañuy dem ci rubrique dîner ak tabaski démb ñu tàmbali woon histoire lan mooy tabaski oustaz ñu demoon ba fi nga xamante ni yonent yàlla Ibrahima mu ngi waroon rendi doomam foofu la ñu yemoon démb waa tabarakallahu démb ñu ngi yemoon ci Ibrahima war a